Waaw, c'est satisfaction, tout d'abord parce que, comme d'habitude, je viens voter ici à l'école Daouda Dia, qui est le plus grand centre de la commune de Linguère. Et c'est là-bas des informations que j'ai obtenues également au niveau du préfet. Le vote se déroule bien dans l'ensemble du département. Donc, comme on le disait jusqu'à maintenant, que les gens aillent voter dans la sérénité. Et puis, voilà, le soir, on fera le décompte. Et puis, je pense que celui que les Sénégalais choisiront gagnera. Euh, mais monsieur le ministre, dès notre arrivée, il y a eu des problèmes de chiffres parce que les chiffres donnés par le préfet et les chiffres donnés par la SEDA ne sont pas identiques. Est-ce que vous avez une réponse concernant ces chiffres-là? Je ne connais pas ces chiffres, je ne peux pas répondre à ces chiffres. Les chiffres aujourd'hui qui sont là, c'est les chiffres qui sont dans le fiche d'émargement. C'est ça qui est important. De toute façon, personne ne peut voter s'il n'est pas dans les fiches d'émargement. Ce qui a été donné ici à l'ensemble des bureaux et ce qui a été donné également à la SEDA. C'est le même fichier qui a été tiré. D'abord dañuy sant yàlla bi mu may ñu egsi tey ci le 24 février fii ci nga xam ne fi lan tàmm di voté boobu ba léegi ñu ñëw def suñu devoir civique voté nañu correctement wax dëgg yàlla li ñu fi gis également dal na suñu xel parce que boo préfet bi wax nañu ne ci département bi yëpp démarré nañ kon loolu également lu am solo la ñuy fàttali ko rek li ñu doon faral wax avant ñu egsi ci bés bi ne élection bi ren la fukki yooneel ak benn édition ñu koy def kon nag nañu fexe rek ba kenn ku nekk voté ci yoon bu ñëwee bureau bi mu war a voté bu voté ba pare mu dal di dem jàpp naa ne loolu bu ko defee rek kenn du am benn problème ba ngoone ñu wàcc. non kilim amul problème xam nga kilim amul problème xam nga wax ji ki ko njëkk a soulevé mooy le ministre d'État Habib Sy ne dama def bureau ci sama ferme loolu nag d'abord yaakaar naa ne yéen ñi fi nekk mën na ñu dëkkul fii sax ñoom mën nañu werante loolu mais yéen ñi fi nekk mu ngeen dem xooli kilim village la boo xam ne bii cey maam la ba néegi village bi am na ñaari chef de village kilim wolof dafa am kilim pël dafa am kilim wolof ak kilim pël ak yeneen village yi wala amoo yi leen wër dañ daan faral di voté yi ñenn ñi sax danaan faral di voté ba Guéndén donc daw 9 kilomètres ñenn ñi daan voté Combe am na sax ñu daan voté ji Xoge donc c'est normal bu fekkente ne ñoom jàpp nañ ne mat nañu bureau de vote ñu demandé bureau de vote par le biais de leur maire circuit normal ñu créé leen bureau de vote. donc bureau de vote bi dégg naa sax ministre d'État bi njëkk a wax affaire bi ne bureau baa ngi ci sama ferme xam naa peut-être defal na ma publicité parce que am na ñu xamutoon sax ne am naa ferme waaye bureau de vote bi fi mu nekk ci école arabe la nekk ci école arabe chef de village bi moo yore jumaa ji man mi am nga dëkk bu am jumaa ñaar di dëkkuñ fa man julli naa fa jumaa sax bu dul benn du ñaar donc am ngeen possibilité dem vérifier ko fan la bureau bi nekk comme ça ngeen édifier nit ñi parce que loolu li am solo mooy ay doomi aadama ñoo fa nekk dëkk ci réew mi am sañ-sañ war a mën a doxi voté comme ni may doxee di voté donc loolu la rek non mën naa ko parce que maa ngi saafoon rek say militants yi ma fekk fii c'est vrai que tey jot gi du ma may ma toog fii mais damay obligé gannaaw voté naa ba pare d'habitude sax man su ma daan voté damay di wër le tour rek dal di dem toog sama xër 18 heures tey nag bon je suis obligé bu ñu paree vote bi ma dal di dem Dakar donc commencé nag gérer affaire yi au niveau national parce que waaw boo ma gisee rek xam ne sama xel dal oui je pense que tàmm naa ko wax d'habitude des fois il y a beaucoup de tension dans la campagne électorale mais en général le jour du vote les gens votent sereinement et puis le soir on fait le décompte et le lendemain les gens vont travailler. Bon, cette année quand même, vraiment pour ceux qui connaissent l'histoire politique du pays, je pense que c'est la campagne électorale la plus apaisée. On est là, on se rappelle 2012, on se rappelle 2000, c'est pas tellement loin. Hein. Non. J'ai dit la plus, donc il dit plus du comparaison. Dit comparaison. Mais je voudrais d'abord dire que dans ce lieu de vote du lycée Albouri Ndiaye, où je viens d'accomplir mon devoir citoyen, le vote se déroule quand même normalement. Je n'ai constaté aucun incident, il n'y a aucun bulletin manquant pour les différents candidats pour le moment. On souhaite qu'il en soit ainsi sur l'ensemble du territoire national. Mais je voudrais, en dépit de tout cela, confirmer une information qui a été relayée par un de vos confrères,
relative à une différence de nombre d'électeurs entre le fichier de la SEDA et le fichier du ministère de l'Intérieur au nombre de 360 électeurs. On n'arrive pas jusqu'à présent à justifier. Comme on le dit, un crime n'est jamais parfait. Il y a certainement une raison pour laquelle cette différence existe. D'autant plus que nous sommes dans le fief du ministre de l'Intérieur qui est chargé de l'organisation des élections. Je voudrais lancer un appel à tous les représentants des candidats de faire la même vérification au niveau de tous les bureaux de lieux de vote sur l'ensemble du territoire national pour constater est-ce qu'il existe une différence entre le nombre d'électeurs qui se trouvent dans le fichier de la SEDA et le nombre d'électeurs qui se trouvent dans le fichier du ministère de l'Intérieur. Cela, s'il vous plaît, cela nous permettra de pouvoir faire une compilation et de savoir si exactement ce qui a été décrié dès le début existe ou pas. C'est-à-dire, est-ce qu'il existe deux fichiers? Si tel est le cas, cela veut dire que les élections sont biaisées. Cela veut dire que ce que l'opposition a toujours constaté, contesté, l'organisation des élections par un ministre de l'Intérieur qui appartient à un parti politique ne peut pas être une organisation fiable. Mais en tout cas, pour le moment, en ce qui concerne le département de Linguère, c'est ce que nous avons constaté. En plus de cela, il y a un transfert massif d'électeurs, des vingtaines, trentaines de bus qui viennent de villes de l'intérieur du Sénégal. Et ce n'est pas de notre fait, c'est le fait du ministre de l'Intérieur. Tout cela laisse planer des soupçons, n'est-ce pas, sur une possibilité de fraude et de trucage de l'élection présidentielle. En tout cas, ici, dans le département de Linguère. Oui, cela peut être, je l'ai dit, je l'ai répété, je le redis, Kilim, où se trouve la ferme du ministre de l'Intérieur. Il n'y a pas plus de 10 cases à Kilim. C'est un village qui n'a jamais connu de bureau de vote. Le ministre Aly Ngouille Ndiaye y a installé un bureau de vote avec 60 électeurs. Et ce qu'on a constaté, c'est qu'il y a un émiettement des bureaux de vote pour cette élection sur l'ensemble du territoire national, avec des milliers de bureaux de vote de moins de 300 électeurs. Certainement, ce qui est visé par l'organisateur de ces élections, c'est de faire en sorte que l'opposition n'ait pas la possibilité d'être présente partout. Et si l'opposition n'est pas présente dans 1000 bureaux de vote comportant chacun 60 électeurs, ça leur fait 60 000 électeurs de plus. C'est dommage, moi j'ai tout fait pour attirer l'attention des candidats sur cet état de fait. J'ai même lancé un appel pour que si les candidats ne peuvent pas siéger ensemble pour régler cette question, au moins que le directoire s'y attelle. Cela n'a pas été fait, on a été pris par l'élan de la campagne électorale et on n'a pas fait attention sur beaucoup de choses. Mais en fait, s'il y a une détermination le jour du vote, s'il y a une conjugaison des forces, une mutualisation des forces, particulièrement en termes de ressources humaines, on peut parer à tout cela. Bon, mais attendons, d'ici le début de l'après-midi, quand on aura fait le tour de la situation sur l'ensemble du territoire national, on pourra avoir une idée exacte de la fin du déroulement. Mais votre état d'esprit, vous êtes confiant? Bien sûr que je suis confiant, comme d'ailleurs vous, l'ensemble des Sénégalais. Aujourd'hui, il est certain que Macky Sall est désavoué complètement. Et vous avez constaté dans les dernières semaines, la dernière semaine de la campagne électorale, la montée en puissance de notre candidat, Maître Madické Niang, qui est devenu quand même le chouchou des populations sénégalaises, qui a gagné leur sympathie. Et par sa touche personnelle, il a réussi à renverser la situation. Nous souhaitons que cela se traduise dans les urnes. Et si cela se traduit dans les urnes, il n'y a pas de raison qu'il n'aille pas au deuxième tour, parce que le deuxième tour est inévitable au Sénégal. waaw ci fi ñu toll daal ci fii nga xam ne la wootee muy lycée Albouri Ndiaye gis naa ne jàmm moo fi am
yëf yaa ngi dem ci yoon pour le moment gis ma ci bureau yi ma dugg yëpp benn bulletin candidat boo xam ne manqué na fii xëj na nit ñi bëreeguñu dañuy xaar ba ngoon ñu ñëw wote si mais loolu daal am na. waaye nag li ma bëgg quand même firndeel waat waxat ko mooy démb dafa am seen benn naatango boo xam ne taskatu xabaar la mu ne ci département Linguère gis nañ ne fichier bi nga xam ne ñiy wote ca la ñu nekk waa SEDA yore ko maanaam waa Sénat bi ak bi nga xam ne moom la ministre intérieur yore muy préfet am na wuute ci li nga xam ne mooy dayoo bi ni mu toll ci ñu war a wote te boo ko xayma am na wuute bu ma toll ci 300 ak juróom benn fukki électeur diggante Sénat li mu yore ak li nga xam ne ministère intérieur moo ko yore loolu nag mën naa wax ne xaj na li nit ñi doon wax ne ñaari fichier électoral moo am mën naa muy dëgg moo tax may ñaan suñu naatangoo yi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal yépp liggéey bi nga xam ne taskatu xabaar bi bu RFM moo ko def vérifier ko ñun ñu vérifier ko encore bim ñu ko joxee ma leen di ñaan ñoom yépp ci Sénégal nañ ko def nañ xool fichier électoral bi nga xam ne moom la Sénat yore ak fichier électoral bi nga xam ne moom la ministre intérieur yore ndax ñoo bokk wala bokkul ñoo yem wala yemul loolu am na solo. alors su loolu wéyee loolu mooy wan rek li tubaab di wax un crime n'est jamais parfait parce que moom ki nga xam ne fii la am moom mooy organiser élection yi muy ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye te ñun ca njëlbéen ga opposition wax nañ ñëpp ne kii wóoluwuñ ko ci amuñ benn yaakaar ne mën na organiser élection ci élection yoo xam ne dana aw ci yoon. alors bu fekkee ne nag dañ koo def niñ ko defee Linguère ñu xool mu am ay différence wuute ci diggante fichier yooyu loolu mën nañoo jàpp ne kon fichier SEDA Sénat ak fichier ministère intérieur bokkul loolu daal ci fi nga xam ne moom laa toll ci wattu bi loolu laa bëgg a wax. affaire clim loolu lu ma wax la waxaat ko clim mooy ab dëkk la boo xam ne ay nit ñu baax a fa nekk mais la fa nekk motul fukki néegu ñax mosul am bureau électoral mais dafa fekk na toolu ministre bi organiser élection yi mu Aly Ngouille Ndiaye fa la nekk mu dem fab benn bureau nag samp fa def fa bureau boo xam ne bi ay juróom benn fukki nit ñoo fa nekk mais boo xoolee carte électorale bi da ngay gis ne bureau yu mel noonu ci Sénégal dafa bari boo ko xaymaa ba mu mat junniy bureau parce que ñoom liñ ci jublu mooy tasaare bureau yi ba mu bari ba nga xam ne opposition du mën fu nekk mu teew fa bu ko defee boo amee junniy bureau yoo xam ne juróom benn fukki nit fa nekk opposition nekk fu mënuñ ko contrôler léegi boo ko xaymaa bu ñu defee kees yi ba mu fees day nekk juróom benn fukki junni électeur voté ñoo xam ne ñoo leen woteel loolu du loo xam ne day dimbale pour élection yi leer moom nag man ca njëlbéen wax naa ko ne ñi nga xam ne ñooy candidats yi war nañu taxaw ñu saytu loolu yëpp bu ñu ko mënul def ñu wax seen directoire ñu daje pour saytu ko mais bon nit ñi dañoo ku nekk rek jublu ci campagne électorale bi wër Sénégal et cetera or que am na ay problèmes yoo xam ne yu tar la woon yoo xam ne war nañ ko étudier mais yooyu yëpp bu fekkee ne nit ñi li ñuy wax mi ngi ci ñoom ne bay nañu Macky Sall te dañoo bëgg changement am ñu farlu ci bu baax lu ñu def fraude am na loo xam ne li du mën a wéy te fi mu nekk nag moom yaakaar nañ ne daal yëf yi dana lu ñu sàcc moom deuxième tour mënul ñàkk bañ am deuxième tour nag bu dee am ñëpp njort nañ ne quand même ñun ñu toj réew mi ah muy suñ candidat Maître Madické Niang ala kulli haal mooy dem deuxième tour parce que ci fan yu mujj yi gis ngeen li nga xam ne moom la doxalee parce que Sénégal loolu la bëgg boo nekkee seen njiit da ngay woyof mën a ànd ak ñoom doo ñàkk fula doo ñàkk fayda mais boo wàccee ba tollu nit ñi ci ngay gën a xam seen soxla moo tax yàlla defal ko xëy na ca ba muy commencé jafe woon na mais ci njeexalatu campagne bi mel na ne yàlla daal fam na ko dugal ci xolu Sénégal yëpp ne ko suñ borom dugalee nag ci xolu Sénégal yëpp li ñuy ñaan ñu dugalee ko ci urne yi ba bu ngoonee ñu ne wii Madické Niang mu dem deuxième tour bu demee ci élection yu jeex yi yàlla fal ko
parce que moom ñëpp xam nañ ne bu faloo Sénégal dana neex.